waxal ma dégg. reeral reeral boy boo duggee dinaa la dóor. Alaajo la nekkoon ne d'abord fi ngay commencé rek mooy di nuyu Ceesuwaa yëpp nga xamante ni tey bés bii dañ ko jël def ko seen bés mais rek tey boo ñëwee ci jotaay bi nga xamante ni mooy initiation ci sama kër papa ngi di wër jàmbaar ñu bokk papa su papa ñu ko dégg ñu ma dégg woon magam ko daal may am ñu bokk benn baay mais dama ñëw fekk ko ay loxo yu ko tuur bu nekk loxo yooyu fan fépp bu wër jàmbaar bi li ñuy wax ni Pape Amady Mbaye la mais ñoom ñi nga xam ne ñoo tàggat xale yi defal leen ba teg ñooñu laay sax sa papa may la dégg mais ñi may jàppale ci xale yi bu mag wër jàmbaar ñu egg bu fa eggee yàlla ak ay ànd doom la maanaam ay xaritam yoo xamante ni ñooy participé moom ba ay moromam yi mu yoroon lool yoo nga xamante ni mën naa jaasite kenn rek su ma ko tuddee mu yóbbaale ñëpp muy Abdou Salam muy l'infatigable di nit koo xam ne wër jàmbaar ak gën a boppam di nit koo xamante dafay soog ci moom toujours taman comme man la suñu papa yëkkati dénk ko vraiment te li ma war a mënal xale bi mënalu ma ko ay nit di ko def damay jàpp ni luñ def rek mën nañ koy defal vraiment muy mbégte moo xamante ne vraiment moom laa ci am di gërëm nag ki nga xamante ne mooy Ibrahima bi ndax xale bi gis ngeen ko tey muy mbër dugg làmb mu dem bàyyi fi Matar Mbaye ambulance boo xamante ni di tàmbee bu kenn contesté ci biir région de Thiès mënoo fi tudd ñaari mbër ci tuddoo ko mais mu tool xool nit bëggal ko boppam muy wër jàmbaar bi dina ko boppam tant que gis nga muy yebal fa ay nit yuy ñëw di ko accompagner ci bis kooku tamit mën ñu ko bañ mais tey wër jàmbaar man ñi ma jël ay kàddu di ko sant ñii rek lay doon mooy Iba Gaye laay jël cant gi di ko parce que mooy président mooy gunge xale yi wër jàmbaar leen rek laa xam ne ma koy defal mooy combat taxawal ko à part loolu amul leen lu ma koy defal li ci des lépp ñoom ñoo koy def tey li nga xamante moom lañ taxaw muy ëpp présent bi ñu koy programmé avant ñu ne ko xam ne loolu bu ma ci vraiment comme li ngeen may defal loo xam ne maa ko waroon def ngeen ko defal su ma ñëwee tey xool bu seen place am ndax ku am dara ñu la ciy jàppal ñu la ci gunge la nga war ne leen dafay defal comme war a defal lu ma taxaw vraiment fu ci amee balaa ngay wax dara nga delloo sant leen gërëm leen ba pare jóg leen mais nag li beneen nuyoo aussi kenn koo xam ne ci ñun ci suñu famille la bokk laay wax kooku mooy kan mooy Dadi mi ngi collaboré woon ak Matar Mbaye ambulance dama damay wax ne colère gi dafa bari parce que Matar diira li muy bëree ëppal presse bu Matar mos a def habillement bu ngeen gis ko sol ko Dadi moo ko jënd ci alalam ñëw jox ko ko ci mbir boo xamante ni yaa ngi doon recevoir ay millions de ko fayeeku moom ëppale ko ba pare ay lépp lay sol ci Dadi ko mooy jël alalam di ko def noonu mu doon gunge Matar ba tey jii noonu lay gunge wër jàmbaar bi man man vraiment damay wax ne sa papa def maa yan bi ba pare mais dañoo nangu lépp sama kaw yanul ma ko kon tey su ci mel ni amee ay xaritam laay sant mooy accompagnement yi nga xam ne ñoo nekk ci staff wër jàmbaar xam nga tey su ma doon cité su ma tuddee kii bàyyi kii kenn dina moo tax bu ma tudd kenn damay tànn rek ay kii Abdou Salam ba dëgg kii di sawar kii ñoo bokk yaay moom duñu ko sax ñoom ci sama rek ñoom ñu may sax mais dañ ci am ñoo xam ne vraiment ni ñu sonne ci wër jàmbaar te bokk ñoom moom day bokk ñoom moom baal vraiment su fi amee wax dëgg yàlla damay jëlaat lépp tegal leen rek laa leen di woo mooy ci non à la violence mooy dañoo jëm boo xam ne tey bu ngeen amee champion bu mel nii tey jii Thiès yaakaar ci fi mu doole ci làmb li ñu war a wane mooy image boo xam ne dina taxaw fu mu dem nit ñi sawar ci moom man loolu laay woote parce que làmb dafa am fu mu jógee am fu mu dem actuellement ni képp koo xam ne bu koy préparé la li ma leen di conseillé mooy na ngeen fexe ba lépp luy mënu xabtal bu ko nit ñëw ñun xam naa li nekk suñu béréb
kon bëgguma ku dee xabtal bu ngeen ko xabtalee mën ngeen a andi loo xam ne ci làmb même bu làmbam jeexee mën ngeen ko andi problème lépp lu jëm yéen ñi koy préparé yéen laa wax lu jëm ci xabtal moytu leen parce que làmb bu ñu jógee ak bu nekk léegi lépp loo def ci làmb rek daf lay fay bu dee loo def ñu ci woon sa bopp da nga koy gis donc kon vraiment ñu wane bu koy dem yàlla su nga xamante ni moo la ñu tàllal ko ay loxo di gërëm képp koo xam ne rek ñëw ci bis bi la di gërëm nag presse bi nga xam ne tey jii ñoo ñëw di la accompagner bis bii moom biir téléphone am moo leen bi ma ko gisee jàppee ñoom laa jël rek dugal ko ci groupe bi ko jaaree nuyoo bi nag ñu ko waa jaar mi nga xam ne moo yore presse bi nga xamante mooy presse bi yëpp ci wàllu lamb mooy seen président su ma ko waxee rek kii di Modou Kara sama doom yàlla suñu borom boole ñu depuis bi muy ñëw Thiès fa dëgg ni te yàlla su ma dogal lii nga xam ne moom lay def ci sama loxo bii la jaare ba tax tey mu toll fii mu toll vraiment su ñëwee taxaw fi rek man mënoon naa ko ñu wax mais nag su ma ñëwee ci bis bu toll nii ñu ne asam ñëpp ñëw Babacar Gueye Mbaye waa taax yow lay sant ñu man maa lay sant ndax sa taxawaay ci taax yow li wut ci wër jàmbaar ku ko jàppale rek taax soo ngi jàpp kan Babacar ñoo ngi lay ñaanal di ko ñaanale noonu mag ay ñoom li nga xamante ne parce que ñoom ñi laa amal ak Massamba Diouf ñoom laa am ci ñoo xam ne heure bu jàmbaar amee combat ñu ñëw di ko soutenir ànd ci ak ci bopp yi kon ci bopp kàddu yi li jëf ñu ko mën a eggale sant ñi nga xamante ne ñu ma tudd ak ñi nga xam ne fàtte sa amu ci mais sama mënu woon egg ci vraiment am naa mbégte di ñaan ci yàlla suñu borom bis bi yàlla nañu dem ba di ko tàntal bis bu wax loolu rek la jërëjëf merci beaucoup na dugg si na dugg si Wos concentré wul fii loolu cosaan ndax meebu ndeyam muy ngeen tege ñi nga xamante ni ndeyam fi la yaakaar naa ni fi la jógee ñëw ci suñu ñu leen di ñaan boy sigil maa nga tourné sa casque bi yaa ngi indi ombre bi yaa ngi dugg ci sama série ñii ñoo waroon a puus rek arrière boy kii mënoo ko dugg ana sa caméra waare moom ak monsieur le maire Mouhamed Diakhaté ak suñu mag Birame Souleye Diop ak Samba Diop di doomu ndey Babacar bi tam bu Kaasa ñun ñooñu la ñu xam Talla Diop chauffeur camion yi yëpp ñoom ay doomu ndey yu jàmbaar bu wës amee combat comme ni ko Pape waxee ñoom Salam ñoom Pape Moussa ñoom Matas ñoom moom ni ñu mel ci wër foo ko natt rek weesu na ko ak dañu comme ni ko waxee abu si doomu ndeyam la moom it jarul ñu koy sant mais dañuy sant bi nga xamante ni comme ni ko Pape waxee wës jaral na la seen bax tey jii bu ñëwoon di apporté wëj balaa ngaa jot ci wëj ñoom da nga leen di jaral kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla di waxaat li baax muy lan non violence nañu mobiliser wu comme ni ñun ñëpp xam mais ñu dem ci fulla ak fayda dem ci fair play supporter suñu mbër ci jàmm ak salaam yàlla may taxaw ñu retourné waat ci jàmm ak salaam ba benn taas ci la ñuy woo ñëpp di woo Birame Souleye li ma wax di woo monsieur le maire bi xam na ni moom it ni mu sonnee ci combat yi yombee rek yàlla ak ñun Babacar ñoo tamit ñu lay sant di la ñaan yàlla ñaan rek loo def gis ne yàlla parce que doo ko ba léegi di wax ni comme si que la koy jàmbaar
lu waay am jàpp ndax ñu ngi lay di sant ñëpp waaw pare baa ngi nii waaw waaw moom ku ne xam na ni moom it fi mu tey nii waaw ko nag weesu non mënoon ngaa yem ci loolu mu déplacé liggéey moom tamit mobilisé na comité supporter ak gardien bi yëpp moom tamit defar na place pour ñëw soutenir Tanya, sa lokoy waay. Sa lokoy. Tanya, waay. Yak na video. Boy, ma'am. Man mi ñëw sama caméra maa ngi ci biti boy dañoo nangu sama caméra boy xale yu ndaw yi ñu doon dañ ma xaar dañu gaay ñu wara ñëw jënd bëy gaay ñu wara ñëw jënd bëy xale yu ndaw yi dafa sa boy manam ñoo lañu ma ko ñun ñoo doon lañu ma amna mbolo nga lepp mais manam ñu wara jënd gaay yow jappalé mu jënd bëy inshallah ñu loolu lañuy joy waaw may gërëm na sama doom waaw baax ñu jappa
maa ngi nuyu sama waa kër bu baax li nga xamante ne ñoom la ko waa koñ bu baax ñoom ñëpp maa leen sant bu baax waaw di leen mos a waa jotal maara maa ngi koy sant bu baax yow dinaa taxawaay ba ñëw maa ngi sant bu baax adversaire bi keroog bu seeraan maanaam moom boo bëggee dégg dëgg moom bëgg nga moom a wàcc ñàkk ñàkk bëgg nga moom a wàcc amu ci amu ci amoo ci bëre yow loo def da ngay daanu yow boo bëree daal boo ngay daal wala gën a bot ci yëpp boy non buñ waxul lu wàcc si bés waaw ñoom ñoo Ndiaye maa ngi leen di woo bu baax waaw ci woo xam nga lépp demee kenn du ko wax dafa jóg waaw mu ngi nii Talla Silip maa ngi koy sant bu baax bilaay maa ngi koy sant bu baax Talla Silip waaye kooku moo duggee ci lamb ba léegi moo nekk Abdou Samb lépp Amet maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Amet maa ngi koy sant bu baax combat bi taxawee 3 mois dem naa ko kaayam combat bi nag combat bi laa koy jël ak jabaram soxna Fatima maa koy sant bu baax waa kër ga yëpp ay jéego yëpp mais bi maa koy sant bu baax maa ngi sant booy arrêté yëpp booy arrêté yëpp booy waa taxawaay yëpp waa Kawsara waa Manakor Kër Cheikh Kër Maalaay Kër Kaw waa Kër Cheikh ñëpp boo yëpp daal ay Manakor waa Kale Mbaye ñoom Baye Sène boo yëpp maa ngi sant bu baax waaw di sant kii yëpp tamit di ñaan booy jaxaw nag grand combat mu jëm ci ñoom waaw ñu ci nekk dëgg mooy loolu dañ koy nangu waaw donc ñaanal baax xam na moo daanee la jox ko daal di ñaanal tamit jàmm ak waaw combat ñëpp la nag teel a génn gars yi teel a génn ñu teel a dem stade jàmm ak jàmm xool ñu ko